mbir mi dañoo dépassé ci fànn yu nekk sëñ Makhtar loolu nga laaj nag ci jëm ci wàllum fajum cosaan ak nangam wax naa ko ci ay plateau valoriser wuñ ko Sénégal da tax valoriser ko wul mën na dépendre ci programme bi ca la ko dala ci université fu nekk ndaxte médicament bi pour ñu reconnaître ko tey ba di ko joxe di ko jaay comme ni ñu ko jaay ci pharmacie dafa am yoon yu war a jaar bien vrai que mën nañ ko adapté à notre population ndax ñun ñu ngi koy def waaye yoon yooyu bu fekkee jaar ci reconnaissance boobu du am matériel yooyu bu fekkee étudiants ya ko war a def seen bopp sax amuñu ko ci seen laboratoire HPLC tey pour nga gis ko c'est tout un problème daanaka man mën naa ne sax étude électrographique yi def yëpp bu ñu egsee ci phase boobu bu ñu defee suñu extraction ba pare yu ci baree bari amul sax ci dëkk bi laay wax wala bu fi amee benn wala ñaar ñoo ko wala yenn laboratoire yu néew ñoo ko ci am kon ñooñu bu ñu bëggee développer foofu du mën a nekk li ñuy def mooy jël garab gi xooj ko la ci génnee nga def ci nangam ak nangam ak nangam fa lañu mën a yem ba moo tax solution yi efficace yooyu duñ ko mën a proposer mais terewul ñu xam ci lu wér ne ay garab lañu doon yoo xam si yu ci bari mën na jàppale nit ki surtout man fi ma insisté ci wàllu prévention parce que man tey garab gu ma jëlul gu nekk def ci extraction ba am ci produit pur testé ko microbe ba am ci résultat ñemiwu maa wax ne dana faj nangam parce que jaaruma ko ci procès boobu même bu fekkee nit jëfandikoo na ko mu marché tamit keneen mën na ko jëfandikoo du marché ndax yu bari ndax organisme yi du ñu benn waaye feebar bii sëñ Makhtar bokk na ci li ci aar doomu aadama dund gu sell boo déggee may dund gu sell mooy li ngay lekk nga di ko xool parce que gis nga képp koo xam ne si sa lekk nekkul sa garab dana mujj garab nekk sa lekk comme tax dégg li ma wax képp koo xam ne lekk gi ngay lekk defoo ko muy sa garab dana mujj garab mooy doon sa lekk yow waaw li ma bëgg wax mooy lekk ci boppam garab la guy faj da ngay dem hôpital ñu da ngaa manqué calcium da ngaa manqué potassium da ngaa manqué nangam lu tax nga manqué ko parce que amuñ sa lekk moo tax bu ko amoon ci lekk gi du jar nga di ko manqué bu demee ba manqué ko nag ba manqué yooyu bari ay garab lan lay jox nga di ko naan di ko remplacer moo doon lekk gi wala ñu teral na la lekk sàngam bu ko lekkati del naan garab yi kon dafa mel ne la nga war di lekk garab yaa ko mujjee doon dund gu bon gi ñuy dund fii ci réew mi loolu dong doyoon na débat sëñ Makhtar Sarr ci produits alimentaires yi bu la neexee nga jël bouillon yi bu la neexee nga jël wàllum naan yi danañ ko mos a ñëw bu la neexee nga jël wàllum yu ci bari yi ci def ci additif yi nga xam ne benn bu ci nekk la ci ëpp ci composition yi lañ cay wax kii naan xamul lu mu doon ndax ñun amuñu culture boobu noonu te pourtant à la place ñu am ay produits naturels yoo xam ne xam nañu la ci ne ci ay composants te ku koy jëfandikoo si borom mën laa dimbali nga am organisme boo xam ne si immunité boo xam ne même bu fekkee virus corona dal na la dana la fekk cawarte fekk laa immunité boo xam ne bu la jaaree dalay tisati ndax fekk na nga am immunité boo xam ne dana la mën a protéger xam nga yéen a ngi dégg ñu wax laaj ci jamono ji fu nekk ñu di ko fi wax naan laaj nangam néew ma da koy faj waaye laaj mu nekk produit boo xam ne am na vitamine A am vitamine B am vitamine C am vitamine E am ay antioxydants yi raxas deret di dindi cellules cancéreuses yi am ay composés soufrés am calcium am potassium am zinc am sélénium nekk un antibiotique naturel nekk produit boo xam ne ku koy jëfandikoo ku nekk système cardiovasculaire dafay raxas deret di ko woyefal kooku bu corona amul sax jëfandikoo ko du la dimbali sëñ Makhtar wala déet ma jox la beneen yéen a ngi dégg moringa oleifera yi di ko wax nebedaay muy produit bu am solo moringa sëñ Makhtar ñu ne la am na calcium am na potassium am na fer am na magnésium am na vitamine A am na C am na E 9 acides aminés essentiels yi ñuy wër ci ndawal bu ñu koy lekk moom am na ko plante boobu am ko ci feuilles yi am ko ci doom yi am ko ci xas mi moom mbuumu nebedaay ñu di ko wax sap-sap ñu di ko wax moringa oleifera ba pare nekk un antioxydant am vitamine B12 yaourt bi nga xam ne si moom la ñu jëfandikoo moo ko ëppale 4 fois protéine vitamine A moo ko ëppale 4 fois orange mi nga xam ne moom la ñu xam ci vitamine C moom moo ko ëppale vitamine C waaw plante boobu sëñ Makhtar nga jël xob yi dëbb ko mu nekk pat nga def ci ndox xooj ko jàmb ko def ci sa citron mu nekk conservant bi nga def ko sa jus di ko naan gënul ngay naan yi nga xam si xamoo lu ci ne defu lu ful xa saw yaram di la gën a yóbbu ci monde boo xam ne si yow sa yaram benn immunité doo ko am ma jox la beneen yéen a ngi dégg jinjeer yéen ko ci dégg am antioxydant bi nga xam ne cellule cancéreuse yi moom moo koy raxas nekk un anti-inflammatoire naturel moom jinjeer
ku koy jëfandikoo problème de digestion doo ko am loo lekk dafay faral di rees xel muy tey doo ko am dafa baax ci wàccu nekk un puissant allié du diabétique parce que dafay wàcc suukar baax ci rhumatisme ci ay yax di jàppale xol ci liggéeyam parce que dafay woyofal deret ba pare am vitamine C am vitamine E am B2 am B6 am calcium am zinc am sodium ma defar jus jinjeer ci bouteille bi di ko naan am ci yii yëpp Sëñ Maxtaar ñu ne ma citron di limon ak ñu bëri ci dëkk bi nekk un antiseptique nekk antibiotique fu mu fekk ay bactéries yu ci bari di leen di rey yenn ci xeetu virus sax moom citron fu mu leen fekk rey leen te feebar bi ñu dal virus a koy joxe Cheikh Lo testé wu ko ci virus bi mënul wax ne dana ko faj mais xam naa ne bëri na virus yu muy faagaagal moom déjà maux de gorge baat bu metti ku ko am ku nekk jaar na ci ñu ci bari jëfandikoo citron nga xool te feebar bi bokk na ci yi muy def intoxication alimentaire nga doon lekk sax résul boo ko jëfandikoo mu dimbali la ci ba pare nekk un antioxydant buy raxas deret vieillissement prématuré sax kuy faral di jëfandikoo citron deret buy xaw a di raxas ak nangam suñu borom dana ci dimbali doo ko am nekk un immunostimulant parce que dafay stimuler système immunitaire bi ngir muy fabriquer yooyu nga xam ne mooy globules blancs yi kii bu feebar amul sax waroo ko jëfandikoo. Sëñ Maxtaar buy. buy mel ni. buy. baobab. Adansonia digitata feuille yi rek noonu la baaxee ci ko doon jëfandikoo cere laaloy guy defatuñ ko léegi fas sax bu daan bay boo amee laaloy guy di ko wëgge di ko jox mu di ko naan mbirum tooy ak yooyu ci nawet du ko am. du dog. calcium moo ko ëppale 2 fois lait meew moom buy am vitamine C am antioxydant am ay fibres yi nga xam ne dafay faciliter transit intestinal ku koy jëfandikoo doo am problème mu seere ak yooyu. sportif bi ne koy jëfandikoo parce que dafa am vitamine B1 am vitamine B2 am vitamine B3 am vitamine B6 di ko jox énergie musculaire bi muy yittewoo kii ku koy jëfandikoo ban façon force la lay jox Sëñ Maxtaar ma indi la bisaab xëy na ci lay jeexale bisaab moo xam bu xonq la moo xam bu weex la bisaab am B1 vitamine am B2 am B9 am C am magnésium am potassium am fer am cuivre am vitamine A di la jox calories yi nga yittewoo yëpp ci wàllu énergie fu mu fekk coono da koy dindi am antioxydant yi raxas deret nekk un diurétique ku koy jëfandikoo problème mu tuur ndox ak yooyu doo ko am nekk un laxatif ba pare nekk un depuratif di rey yenn microbe bi fu mu leen fekk waaw Sëñ Maxtaar produit yi bu mën di defalee mélange ne ma def na ko am yaakaar ci ne reyal na ko virus nangam wala nangam lu may wax ndax danaa ko mën a weddi. ah waaw moom de. man gis naa ne bu dara xewul dafa yokk sa résistance pourtant moment bañ ko waroon a valoriser ba yii bëri xam nga buy may wax sama benn cousin bu nekk Italie mu jaay wan ma ci benn échantillon ci seen supermarché ba la ma ci wan en gramme ba ma ko convertir le kilogramme maa nga fay jar 11 000 et quelque ñaari junni yu topp kilogramme bu buy ca Italie bisaab ma convertir kilo bi mu di fa jar 8 000 et quelque kilo bi fii ci Sénégal ñu di la jaay potu bisaab téeméer boo génnee ci régions yi 300 wala ñu may la ko waaye yow nga am gan mu ñëw nga defal ko ji bisaab pour yow loolu gàcce la nga defal ko buy wala ji yeer pour yow gàcce la te xam noonu nga ko waaye xam ne danañ ci ñëw ci boo xam ne danañ yaatal ci yooyu ñu ñuy jox réellement lan moo ci ne publicité mensongère boobu ñuy def di ko def di wax ne tagg produit ba bëgg ku ko gis jàpp ne nangam te dara newu ca trace produit bu ñu wax sax du ca nekk ba tax tey suñu système immunitaire bi nekk ñu fañat ñoo xam ne lu ñu dal la yóbbuñu ndax lekk bon googu boole koog bu ñooy bokk boole koog façon dëwlin bi ñu jëfandikoo ndax dëwlin gerte bu ñu classé dëwlin moom 4e moo ko jël daanaka tey dañ koy jënd ko yóbbu bitim réew chinois yi di ko njëkkante ñun di ko jëndee 1000 francs le kilo te paysan man ba ma juddoo léegi yàggul xañ na waaye 250 francs le kilo mënuñu ko romb daanaka te kële di ko jënd bitik gi yóbbu ko dem ngi transformé doo nga xam la ci am yu mel noonu mooy yi nga xam ne si moo ñu gangréné gën ñoo téye gën ñoo boleke te mu yomboon lool ci ñun ñu waroon ko mën a jëfandikoo ko am système boo xam ne yu mel nii fu mu ñu fekk fa la ñuy bàyyi Sëñ Maxtaar tey mi ngi noonu de mi ngi noonu muy lu doy waar ba tax na yooyu yëpp yu mat a xóotal gëstu la fan la ñu virus bi fekk ci sunuy jëmm ci sunuy lekk ci sunuy naan c'est important moo tax dig nañ leen ko incha allahu taala ci axiru zaman danañ ci dikkaat ak moom ndax ni nga xamee ne xam-xamam màcc na ci ku dégg li nga xam ne nii mi ngi koy wax nga xam ne nii am na lu bari lu des lu mu war a leeral ni mu joxee lekk yu baax yi nii la mën a cité lu ma nangami lekk yoo xam ne musiba la ñu ngi koy lekk suba ak ngoon nga xam ne nii tey dañuy posone suñu bopp
loolu incha allah dinañ ci dëkk ngir yàlla ak émission bi am kenn sax ku ci jëriñu ba wàññi yooyu nga xam ne yuy lor yaramam la gën a bari li nga xam ne luy dooleel yaramam la te am na yoo xam ne ni bu ko sunu yaram amee virus bi nag bu ñëwee mën na dal waaye nag mën nañoo dëgër ba duñu tëral waaye nag ku woyof na xob ngelaw li bu ñëwee rek yóbbu la lan ngay tàggatoo. waaw sëñ Makhtar xanaa di gën a soññ suñu bopp di soññ ñëpp rek ci ñu gën a fagaru ndaxte fi mu toll nii responsabilité individuelle la maanaam kenn ku nekk ci ñun mbir mi sa bopp yaay xool noo ko gérer muy doog a nekk responsabilité nag publique boo xam si ñëpp ñoo koy bokkandoo raxasu bi maa ngi ciy gën a insister nañ ci góorgóorlu di ko def masque yi nañ ci góorgóorlu di ko takk fu ñu jëm foo xam ne ay groupe dafa nekk moo xam da ngaa dugg ci oto moo xam da ngaa nekk ci mbili public defoo ko pour kenn da nga ko def pour sa bopp li ko waral wax naa ko sànq wax naa leen virus bi fi mu jaar comme foofu la jaar nag te ñi ngi dundandoo ak moom te bàyyeeguñu te li ñu ak suñu activité mënuñu ko bàyyi saa bu ñu xëyee ñanga ca nañ ci gën a góorgóorlu xañ na contrainte bi nga xam si ñu ngi ko ci xalaat mooy dem ba ci bërëbu liggéeyukaay yi ñu bëgg ñoo poñe ci ku deful nangam du liggéey si ku deful nangam du liggéey si xañ na loolu ay xalaat la yoo xam ne mën nañ ko ca teg ndaxte comme ki vacciné wu mën na am feebar bi ki vacciné wul tamit mën na am feebar bi kon sëñ Makhtar boo jëlee sa vaccin man jëlaguma ko nga ñëw xëy si man ma xëy si man jàpp naa ne ni may protégé wu noonu nga war a protégé wu ni ma ko mën a indee noonu nga ko mën a indee kon gisuma benn daan bu ñu war a mën a jël benn ma yow doo liggéey si yow Makhtar mooy liggéey si parce que vacciné woogul déedéet parce que quoi qu'on puisse dire liberté doomu aadama yi tamit faaw ñu bàyyi ko xel te ku nekk jël responsabilité individuelle ci ni mu mën a def ba mbir mi jóge fi àlakulaa sëñ Makhtar. macha allah jërëjëf Serigne Cheikh Lo di enseignant chercheur ñu amoon mbégte dalalaat ko tey ci Axiru Zaman li mu indi macha allah am na solo yal na yàlla fay ko yiw ci tànk déplacement yi mu def yëpp ngir ñëw baaxee xam-xamam ñi nga xam ni ñooy seetaan waaye incha allah du ñu ñaan bi nekk sunu mujjug jataay am na thème yu baree bari yoo xam ne nii yu nu war a wax la ngir yee ci askan wi xëy na am na feneen foo xam ne nii wax ko fa du yomb ndax na mu bindoo waaye fii moom luy njëriñ rek incha allahu taala danañ ko fi waxtaane bu soobee yàlla ndax njëriñu askan wi rek moonu yitteel jërë ngeen jëf ci seetaan bi ba beneen jataay ci Axiru Zaman wa salaam. xeek tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge xam-xam bu rëy ci yàlla mbaa ci duniya du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaa